asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar. tey ma indi leen benn secret bu jëm si mala bii ngeen di gis ñu koy wax mbonaat. mbonaat muy mbir mu yéeme bu lamboo ay secret yu bari si lépp luy doomi aadama wi di sàkku en tout cas mu ngi si man li ma si xam bari na lool waaye xam naa tey lépp du mën a xaj ci émission bi danaa leen am lu mu leen si jox bu subaa bu neexee yàlla mu ñëw mottali si yeneen incha allah. waaw ñi nga xam ne ñu ngi am problème mu santé wér-gu-yaram ñi nga xam ne ñu ngi am problème mu diggante bu naqadi ñi nga xam ne dañuy gaaw yëg seen bopp bu ñuy seeg seen soxna ak jigéen yi nga xam ne du ñu am bànneexu sëy ak ñi nga xam ne ñu ngi bëgg ut ñi nga xam ne ñu ngi bëgg tukki lii daal lépp mu ngi si lu si nekk moom mënuñ ko sax dajale waaye nag dina la si jox ay mbir yow mi nga xam ne gis nga ne cat daf laa sonal bët ay def-def ndaxte yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy suñu royukaay daf ñoo digal ne si sama xeet bii bu fekkee ne fukk dee neen si boo xoolee juróom-ñetti ñëpp daanaka bët moom moo leen rey wala làmmiñ waaw ndaxte dafa nekk lu existé nekk lu am mën nga koo ñàkk gëm nag waaye dafa nekk loo xam ne moo am te ñun mënuñ dëgg la nag xanaa ñu jëm see fagaru rek waaw fagaru loo xam ne mënu koo daw mënta ñàkk fagaru si rek mu bañ laa lor kon dama leen digal këll bi ngeen gis si kaw këll bii ngay ut nga bind saar bi ñuy wax isal samsu kuwirat ba mu jeex si biir këll bi si kaw këll bi nii nga koy bind mooy këll bi nekk si kawam loolu noonu mel ne genre te mu xaw a dëgër ne si kaw bonaat bi loolu ngay jël am na ñu koy jaay man am na yu ma si am na yu ma koy liggéeyee waaye nag yooyu yëpp boo leen ko bëggee xëy na ñi nga xam ne farlu nañ dëgg am yenn yitte yi mën nañ ko am mais da nga ko siy bind boo ko si bindee ba mu jeex da ngay ut ndoxu géej nga xoj ko si fanaanal ko ba suba boo ko fanaanalee ba suba nga xëy sangoo ko benn yoon lépp lu mu fekkoon sa yaram moo xam cat la moo xam rab moo xam lu bon lu ñaaw lu ñu lay yéene lépp lay dindi lépp lii moom dafa yéeme ndaxte man bi ma si ut dama koy defar def ko si xoj ko si ndoxu géej bu bari maanaam su ma ko bindee ba pare dama koy xoj si ndoxu géej bu bari bàyyi ko noonu da si man di tànk da si may nit ñi ñu si mën a jëriñoo ñun ñoom tam ndaxte nekkuñu ku nekk ko mën a am waaye ku ko soxla rek mën na ma contacter sama numéro ba def ma dimbalante si ay yoon comme ni ma leen koy waxee toujours rek léegi bi si topp mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg seen lépp di dox lépp luñ mën a nekk muy dox waaye loolu wéy yi ngay jël mais wéy yi nag lu si gën a yéeme mooy dafa am ay jat yu mu war a àndal te loolu jat bi gudd na gudd boo xam ne da nga koy def ba pare ëpp ko si wéy yi mooy wéy yi ngay gis noonu ñu xaw a jiwalante nga ëw ko def ko téere takk ko si ndigg foo dem nit ñi dañ lay bàyyi xel lépp loo dugg lépp loo yëngatu même booy sëy sax di sëy am ay wujju yi nii sax da ngay gis ne yow la ñuy gën a fonk yi la ñuy gën a bëgg si wàllu ay noob ak yooyu dañ ko siy def mais dafa am yoo xam ne daanaka dafa desee wóor daal pour ñu koy wax bopp bi yow mi nga xam ne da ngaa bëgg yëkkatiku bëgg wërsëg bëgg ubbeekaay bëgg tawféex bëgg daal sa àddina lépp di neex otal bopp bi def ko sunguf di ko sangoo waaw man mi di waxee yéen ut naa ko def ko poudre sunguf pour képp ku ko soxla itam ñu seen ñu si dimbalante ay jën bu jeexee nag ngeen xam ne jeex na ndaxte bëriwut waaw beneen bi mooy fexe leen itam ngeen jéem a ut si ginnaaw kër yi maanaam neefere yi da ngeen koy def kii di ko suuru moom tam ubbeekaay bu yéemeel ak kaaraange kon tey lii laa lay indil xam naa ne dinaa ñëwaat incha allahu rabbi si lu gën a yaatu si mbonaat bi incha allah kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.